jërë ngeen jëf sunu mbokk internautes yi mbokk yi maa ngi leen di nuyu yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew yéen a ngi ci Bawal Info TV Abdou Khadre Seck moo nekk ci kàddu gi di bàyyikoo fii ci dëkk bu sell bi di Touba tey la dimanche fukki fan ak juróom ci weeru décembre atum 2024 mbokk ñu dikk ak yéen ci jàngatu bis bi fas yéene nag wax ci kàddu yi nga xam ne ministre de la justice daan na ko yëkkati démb ci assemblée nationale ministre bi ñu dénk wàllum yoon dafa yëkkati kàddu yoo xam ne moom la Sénégal yu baree bari doon xaar doon déglu rawatina mu génnee ci kàddu ministre bi ñu dénk wàllum yoon di Ousmane Diagne ndax ministre bi nee na ñoo ngi amal ay enquête te dinañu gën a amal ay enquête ba mën a identifier ñi nga xam ne ñoo doon def ay ñaawteef ci réew mi ba ñu baree bari ñàkk ci seen bakkan ci jamonoy Macky Sall maanaam événement yi nga xam ne moo fi amoon jamonoy Macky Sall ba am ñu baree bari ñoo xam ne ñàkk nañ ci seen bakkan muy lim bu takkoo am ñu ci bari ñoo xam ne am nañu ci ay gaañu am ñu ci jëlee loraange am ñu ci jëlee jóge fa nekk handicapé am ñu fa jóge nekkatuñ góor am ñu fa jóge mënatuñoo dox am ñu fa jóge mënatuñoo gis am ñu fa bari nag ñoo xam ne rey nañ leen ci ñaawteef yooyu yépp nag ministre de la justice nee na dinañu enquête identifier ñi nga xam ne ñoo def ñaawteef googu ñu jàpp leen àtte leen waaye ñi nga xam ne tamit ñoo ko doon santaane maanaam commanditaires yi ñi nga xam ne ñoo doon santaane ngir ay nit jóg def ay ñaawteef ñooñu tamit yoon dina def liggéeyam ci ñooñu lu jëm ci mbirum Fulbert Sambou ak Didier Badji tamit ministre bi wax na ci ne dinañu ko leeral bam leer naññi xool ñan ñoo ko commandité ñan ñoo ko santaane ak ñan ñoo def ñaawteef googu muy loo xam ne sénégalais yu baree bari ñoo ngi ko doon xaar ndax ñi nga xam ne ñoom lañu faat ak ñi nga xam ne lor nañ leen ci ba ñu mujjee nekk ay handicapé loolu waruta naax saay te ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko bi muy campagne daf ko doon campagne ne ñi nga xam ne rey nañ leen yoon dina ci def liggéeyam ndax loolu demande sociale la ndax bu ñu ko leeralul tamit dinañu dem ba jëmmi jamono ñi faatu seeni sët ne dañoo war a ubbi loolu leeral ko ndax ñu xam lan moo rey seen baay wala nangam mooy li nga xam ne moo xew ci Caaroy 44 ndax président Bassirou Diomaye Faye nee na Caaroy 44 boobaak léegi yàgg na trop waaye président Bassirou Diomaye Faye nee na mbir la moo xam ne mënuñu koo fàtte ba pare ñi ci faatu war nañu ko leeral ñi nga xam ne ñoo ci faatu tamit war nañoo ndàmp seeni mbokk kon comme président bi moo ne mënuñoo fàtte Caaroy 44 jàpp naa ne li xew barki de moo njaay 2021 bii kenn mënu koo fàtte kon li ministre bi wax ne danañu topp ñi nga xam ne ñoo ko def ñaawteef googu ak commanditaires yi danañ leen topp identifier leen ba xam ñan lañ teg leen loxo yóbbu leen ñu àtte leen ndax ñi def loolu man ay wëyu laa leen jàppe ay bandi ay escroc ndax ki nga xam ne faat nga ko mu bàyyi fi jabar
bàyyi fi doom bàyyi fi ndey ak baay te yoroon seen dépense kër yoroon njàngum ay doomam yoroon faju ay doomam nga faat ko ñu famille boobu kan moo leen di dundal famille boobu kan moo leen di dundal doom yi fi bàyyi seen njàng mën naa jóge yàqu tumuranke mën na leen a dugg kon jàpp naa ne ñi ci loru bari na waaye tamit dina am solo lool ñi nga xam ne ñoo ci loru bàyyi fi doom surtout doom ñu jéem a identifier xool ñooñu xool nan la leen di état bi di accompagner ci xaalisu réew mi ndax bala nga nay naam ne fa ñi nga xam ne ñoo faatu dafa am lu ñu jaayante ngir seen réew ñooñu nag dañoo jaayante ngir seen réew dafa am lu seen réew warloo ak ñoom ndax ñi nga xam ne tamit ñoo jaayante ak seen réew jaayante taxaw xeexal seen réew ba réew mi soppeeku ñooñu am na lu ñu warloo am na lu réew mi warloo ak ñoom mooy fexe ba seen wér-gi-yaram ñoŋ fexe ba seen faju yomb fexe ba seen jàng baax fexe ba ñu am liggéey fexe ba ñu gën a am espoir ci réew mi waaye ñi nga xam ne ñoo ci faatu tamit ñooñu bàyyi nañ fi njaboot goo xam ne am na loo xam ne jàpp naa ne état warloo na ko ak ñoom te ñu dénk réew mi yaakaar naa ne xam nañu loolu waaye mbokk yi ñi nga xam ne tamit jamonoy événement yooyu ñi nga xam ne dañu doon def apologie maanaam ñu doon kañ ak di jàjj ak di encourager rey gi ñu doon rey ñooñu tamit yoon war naa def liggéey ci ñoom ndax ku mel ni Moustapha Diakhaté dégg ngeen kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko fi ku mel ni Khadim Samb yëkkati woon na fi kàddu ku mel ni Cheikh Yérim Seck yëkkati woon na fi ay kàddu ak ñeneen dama jàpp ne jamono jooju war na ñoo xool tamit ndax ñooñu am nañ ci part de responsabilité ñi nga xam ne ñoo demoon ci télé yi ak ci rajo yi di encourager ay ñaawteef ñooñu tamit jàpp naa ne yoon war naa def liggéey ci ñoom ñi nga xam ne moom ñoo doon recruter ay nervi ñooñu moom waxaalewu ma sax seeni wax ndax am na benn mbër bu tudd Zarko boo xam ne am na benn député Grand Yoff député bu dëkk Grand Yoff bu ko tuumaal kane Zarko bokk na ci ñi nga xam ne yoroon nañ ay armes recruter ay nit di tiire ci nit ñi député boobu nag ca assemblée nationale la ko waxee Zarko nag nee na bu député bi ñëwul jéggalu day porter plainte loolu la Zarko wax waaye bu ngeen fàttali ko ci ginnaaw Zarko defoon na fi ay sorties yu bari doon wax digganteem ak Amadou Sall doomu Macky Sall bi ñu doon tuumaal lu jëm ci nekk ci ginnaaw ay nit ngir recruter li nga xam ne mooy ay nervi ndax dégg ngeen diggante Amadou Sall ak Zarko diggante Amadou Sall ak rappeur bi di Dof Ndeye ndax ki nga xam ne mooy Amadou Sall jàpp naa ne war naa bokk ci ñiy rendre compte ndax liñ ko tuumaal nekk ci ginnaaw ay nit di recruter ay nervi bari na trop Zarko mii tamit bari na ñu dëkk Grand Yoff ñoo xam ne ci jamonoy Macky Sall ji tuumaloon nañ ko kane Amadou Sall jox na ko xaalis pour mu koy séddale pour ay nervi kon jàpp naa ne mbër mi nga xam ne tey mooy Zarko pour mu set ci mbir mi dina jafe ñi nga xam ne tamit ñooy nervi yi ñi leen ko doon sant ñooñu am nañ ci part de responsabilité bu mag a mag a mag waaye ku wax nervi munoo ñàkk a wax ki fi nekkoon jamono jooju ministre de l'intérieur di Antoine Diome léegi nag ñi nga xam ne ñoo dugal seen loxo ci ñi ñu rey ci ñi ñu faagaagal ci ñi ñu faat ñoo ñépp maanaam ni ko ministre bi waxee yoon dina ci def liggéeyam ndax munta naax saayee noonu ay nit ñoo génnoon am lu leen naqari ñu koy manifester ñooñu kenn amul sañ-sañ
di joxar bi bale fetal di leen di faat comme ay weñ te gis nañ nervi yi ni ñu meloon ci dëkk bi nekk ci wetu force de défense et de sécurité yi ci jamono joo xam ne ñoo ngi doon wax marché contrat armement yoo xam ne 45 milliards la te arme yooyu xamuñu fan la arme yooyu dugg waaye nag bu paasee ñooñu nga xam ne def nañ ñaawteef gi ñu war leen a topp war nañoo topp timit ñi nga xam ne tey ñoo luubal alalu réew mi ñi nga xam ne ñoo sàcc alalu réew mi war nañu leen a topp ba xam ñan ak ñan la bu ko defee ñu mën a nangu alal ji man leen a yóbbu fa mbaxana doonee benn ndax nguurug Macky Sall ndëngate lañ nekkee woon ci réew mi ak wax askan wi dudul dëgg ak wane seen ñàkk yërmande di toroxal askan wi suba ngoon guddeeg bëccëg te loolu waruta naax saay leneen lu mooy loolu tamit mooy li wolof njaay di wax naan lu waay rendi ci sa loxo lay nàcc te nit lu mu jëmbët loolu lay góob kon mbokk yi jàpp naa ne loolu ministre de l'intérieur kon mbokk yi jàpp naa ne loolu ministre de la justice wax ka ne événement yi fi amoon ñi ci faatu loolu lépp dinañu ko leeral nekk na loo xam ne am na solo trop mbokk yi li ñuy faral di wax naan yaboy sëdd coof xeetu jën yépp ñoo bokk géej waaye bokkun safin noonu la Ousmane Sonko mel ci langue politique gi ndax ñu bari ñoo ngi wax diggante Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko waaye bokkuñu moom laa leen wax léegi nii yabooy sëdd coof ak yeneen xeetu jën yi ñoo bokk géej waaye bokkuñ cafin Ousmane Sonko Barthélémy Dias Khalifa Sall ak ñeneen ñoo bokk langue politique gi waaye bokkuñu lu ñuy jar bokkuñu dayoo politique te Ousmane Sonko tey générosité bi nga xam ne am na ko ci wàllum politique su ko amutoon dina doxalee ni PDS doxalee woon ne budut Karim Wade du nekk kenn wala nit ñoom Khalifa Sall doxalee woon na budut Khalifa Sall du nekk kenn Ousmane Sonko nag dafa ne man sudut man dina nekk diw fexe ba def ay pexe ba président Bassirou Diomaye Faye nekk ci bopp réew mi loolu mooy ku sonn ci mbaax lu mu yàgg-yàgg di nga noppalu ci bànneex ndax générosité bi nga xam ne Ousmane Sonko am na ko mooy tey boo demee waxuma la maire yi waxuma la mais boo demoon ci assemblée nationale di nga fa fekk way laago ki nga xam ne ci puus-puus la nekk député danga fa fekk koo xam ne silmaxa la ba di gisul dafa nëbb mu nekk député danga fa fekk sëriñ bi nga xam ne moo doon jàngale abajada wa zaxantaaye kalamana ci biir assemblée nationale maanaam fexe na ba couche yépp secteur yépp gis seen bopp ci réew mi ndax dafa am ñoo xam ne dañ leen beddi woon ci réew mi tey jàngale katu alxuraan yi am nañu représentant ci assemblée nationale ndax am nay député yoo xam ne dañu doon toog ay donga toog ñu leen di jàngal te ba léegi ni ma ngi am député boo xam ne day jóge assemblée nationale dem sa daara ja teel xale yi ñu jàng muy loo xam ne lu am solo la nga def député ñoo xam ne ay magistrat lañu woon naan loi bi nee na article bi nee na di àtte ay nit Ousmane Sonko jël leen dugal leen assemblée nationale ak avocat bi doon toog tribunal di layal ay nit ñu jël ko yóbbu ko fi nga xam ne mooy assemblée nationale mu mel ni loolu générosité politique la léegi nag am na ñoo xam ne da ngay dégg ñu ne la réew mi dafa metti président Bassirou Diomaye Faye amul wërsëg ma jàpp ne loolu moom waxi ko daano sib sareet la ndax jàpp naa ne président Bassirou Diomaye Faye gisaguma ci réew mi sénégalais bu ko ëpp wërsëg ndax am wërsëg weesuwul ñim doon jàngandool ñu ci bari seen njàng yàqu na ñu ci bari nekkatuñ ci àdduna mu jàng dem université def concours ENA jàll concours ba nekk inspecteur des impôts et domaines
nekk président de la république xanaa kay wërsëg nag wax dëgg yàlla ma ngi commencé ci nekk président de la république kon loolu jàpp naa ne waxi kasaw kasaw la. léegi nag am na tamit ñoo xam ne ci kujje gi bëgguñu Sénégal gëmuñu Sénégal intéressé wu leen seen bopp leen ñor ndax boo nekkee ci Sénégal di ñaan nguur gi lajji loolu mooy soxor loolu mooy nit ku réer foofu la bon commencé foofu la bon yam ndax am na ñu bari bëgguñu nguuru Bassirou Diomaye Faye gi réussite am si te nguur gi bu réussiree Sénégalais yépp a ciy gis seen bopp ndax bu courant bi yombee wàññeeku wala dund gi wàññeeku du ngeen dégg mukk ñu ne waa Pastef lañ koy wàññil yokkal ko waa APR wala yokkal ko opposition bi. kon jàpp naa ne boo nekkee ci biir gaal gi da nga war a ñaan gaal gi mucc. léegi nag man dama bokk ci ñi nga xam ne lépp luñ mën a def wala luñ mën a wax nguur gi réussir dama bokk ci ñi koy wax ak ci ñi koy def ndax bu njàng mi baaxee dama jàpp ne dama bokk ci ñi njàng mi baaxal ndax ni doomu président Bassirou Diomaye Faye demee ci école bi jàngi noonu la sama doom di demee ci école bi di jàngi kon man njàng mi mu réussiree dama jàpp ne man la réussiral ndax dama am doom boo xam ne war nañu ko njàngal njàng moo xam ne njàng mu yomb la njàng mu baax waaye bu santé bi baaxee bu wér-gi-yaram gi baaxee bu plateau médical bi baaxee dama jàpp ne man la baaxal ndax damay dem hôpital di faju samay doom di dem hôpital samay mbokk dem hôpital samay soxna di dem hôpital kon bu faju gi baaxee dama jàpp ne man la baaxal bu dee tey sàmm gi dafa baax dama jàpp ne man la baaxal ndax damay sàmm bu mbay mi baaxee dama jàpp ne man la baaxal ndax damay bay bu yoon yi baaxee dama jàpp ne man la baaxal ndax damay jaar ci yoon yi bu dund gi yombee dama jàpp ne man la yombal ndax saa su nekk damay xëy joxe dépense bu courant bi yombee dama jàpp ne man la yombal ndax weeru jot dinaa dugal courant kon dama jàpp ne Sénégal réussite sénégalais yépp la bu président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko taxawee xalaat ba Sénégal ñoŋ ba Sénégal baax ñépp gis ci seen bopp dund gi bakkane faju gi ngay faju te doo fay lu bari feebar boo am ñu mën laa faj foo nekk ci Sénégal du jar ngay déplacé wu ñu faj la foofu tali yi baax courant bi yomb mbay mi baax ba nga xam ne dootuñ jëggaani dara napp gi baax ba nga xam ne dañuy defar ay transformation ci géej gi suñuy jën yi di ko yóbbu fépp ci àdduna bi gerte gi baax mbay mi xam ne képp ku soxla diwlin Sénégal nga koy jéggaanee Sénégal mel ni réewu tubaab yi mais loolu ku ne daf koo war a mébét ku ne daf koo war a ñaan te ñi nga xam ne ñoom lañ dénk réew mi biñ leen ko dénkee ba léegi wàccaguñu raay bi bis bu ñu wàccee raay bi dinañ leen wax da ngeen a wàcc raay bi te ñoom ci seen bopp dafa am lu ñuy wax naan xam sa bopp ci jaamu yàlla la bokk te Ousmane Sonko daf koo wax mu ne man de li nga xam ne moo am mooy dafa am lu yàlla dogal ci man fi ma toll nii dogalu yàlla suñ borom la am fu ko yàlla jaarale waaye dëgg gii ma ànd ak askan bi ma leen koy wax bëgg réew mii nga xam ne moom laa bëgg Sénégal di ko wan askan wi saa su nekk ci samay jëf ak ci samay wax loolu bis bu ma ci dañee askan bi danañu dañ ci man loolu mooy xam sa bopp te loolu lu am solo la kon mbokk yi loolu lañu waxoon ne danañ ko def tey ci jàngatu bis bi ndax nguuru Macky Sall gi bi ñu dikkee Sénégal yi bari dañoo amoon yaakaar ci nguuru Macky Sall gi te nguuru Macky Sall gi tamit biñ ciy am yaakaar kenn bëggutoon yaakaar jooju tas waaye dañoo dem ba sa digg ba Macky Sall ak ñi mu àndal wane ak mbaadoo la wane ak ñàkk bëgg réew mi wane ñoo xam ne seen bopp rek leen ñor wane ak ndëngate Sénégal yi dañ ci ñoom
Sénégal yi dañ ci ñoom Sénégal yi moom am nañ seen fulla am nañ seen fayda lawoon wóoni na dañ lay wóolu jox la réew mi ngay doxal ndax xam nañ sax léeg-léeg ngay jéem dara àpp ba nga jàppoon ne war nga ko mën a pare àpp ba du pare ñu xam ne yow mi kat yaa ngi jéem waaye li ci ëpp solo mooy nañ yëg ne yow bëgg nga réew mi nañ yëg ne am ngay compétence nañ yëg ne yow jub nga bu ñu yëgee ne jub nga bëgg nga réew mi am ngay compétence sénégalais yi danañu la mën a accompagner waaye buñ gisee ne bëggoo réew mi cuune nga jubadi nga luubalkat nga wax dëgg yàlla sénégalais yi looloo taxoon ñu bàyyi ki nga xam ne tey mooy Macky Sall Barthélémy Dias nag moo sànk boppam ndax ku wor ren ba déwén mu jig la defoo ko dañ la ko jiiñ te lu waay rendi ci loxoom lay nàcc te képp koo xam ne wóolu nga yàlla sunu borom doyloo ko dangay naqaree xeexal ndax yàlla rek moo mat wéeruwaay ndax Ousmane Sonko li ngeen di gis lépp fitam wéeg lim doon jàmmarloog Macky Sall lépp li ko may mooy gëm yàlla wóolu yàlla def yàlla wéeruwaay kon mbokk yi ñu leen di sant di leen di gërëm di rafetlu seen ànd ak Baol Info TV